daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Coupe de Turquie jamono yi sénégalais yaa ngi koy toj gannaaw Demba Ba ak doublé bi mu amaloon démb ki nga xamante ni mooy Babacar Xuma tey ji ab doublé la maye ci match bi xewoon diggante Alanya Sport ak Erzurum Sport ci Coupe de Turquie la woon moom Babacar Xuma l'international sénégalais bi le dal di amal ab doublé may sax clubam bi di Alanya Sport dal di qualifié ci li nga xamante ni mooy quart de finale ci Coupe de Turquie. foot transfert Luka Jovic complete na li nga xamante ne mooy transfert am foofu la ci Eintracht Francfort ki nga xamante ne kayiti xibaar yi doon nañu xam le ne amaan na mu dellu foofu la jamono yi officiel na tey ji amal na li nga xamante ne mooy visite médicale am ba daal di signé li nga xamante ne mooy juróom-benn weer yi nga xamante ne war na ko amal foofu le moom nag Real ñoo ko dal di able li nga xamante ne moo des ci saison bi mu nekk joueur bi nga xamante ne fa la nekkoon avant muy ñëw ci Real Madrid mën nañu wax ne bokkoon na ci joueur Real Madrid yi gën a des ginnaaw maanaam di worst signing ever foofu la ci Real Madrid muy joueur yi nga xamante ne ñu gën a yées bokk ñi nga xamante Real Madrid jënd leen tax fukki weer ak juróom-ñett la fa def muy attaque genn wàll joué lu toll ci 32 match waaye nag amul lu dul ñaari bal ak li nga xamante ni mooy ñaari passe décisif moom Luka Jovic 32 match 2 passes décisif ci joueur bi nga xamante ne ñu ngi ko jëndee woon lu toll ci 70 millions foofu la ci Eintracht Francfort. beneen transfert bi nga xamante ni moom itam officiel na muy ki nga xamante ni mooy Kevin Strootman nekkoon foofu la ci Olympique Marseille moom nag moom milieu terrain bi daal dinañu koy abale fële ci Italie ci club bi di Genoa moo war fa amal li nga xamante ni mooy li des ci saison bi muy juróom-benn weer Kevin Strootman jóge na foofu la ci Olympique de Marseille daal di signé fi nga xamante ni mooy ci Genoa nekk ca Italie ki nga xamante ni nag mooy Neymar moom jamono yi Paris Saint-Germain ñu ngi def ay pexe ngir signaloo ko beneen contrat mu dal di yokk contrat am des foofu le ki nga xamante ni mooy Mbappé moom itam li des ci contrat am bariwul waaye bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Paris Saint-Germain dañ bëgg a deal ak kii di Neymar ba noppi soog a jubli ci ki nga xamante ni mooy Mbappé ndax kat Neymar nekk na joueur bi nga xamante ni moom xam la ne happy na maanaam kontaan na foofu la ca Paris Saint-Germain te bëgg na fay des Paris Saint-Germain tam bëgg nañu Neymar des fa li ma waral ba waxtaan bi amaan na mooy gën a jàppandi jamono yi Paris Saint-Germain ñu ngi def ay pexe ngir signaloo kii di Neymar contrat bu bees foofu la ca PSG. bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci kii di Mauricio Pochettino nekk coach bu bees foofu la ca Paris Saint-Germain moom nag góol dafa xëy bind ci moom nekk na coach bi nga xamante ni jël na ko lu toll ci 2003 jours maanaam ñaari junne ak ñetti fan te gañuwul benn coupe mi ñëw fi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain jëlul ko lu mooy fukki fan ak ñaar képp mu daal di gagné li nga xamante ne mooy coupe mu njëkk moom kii di Mauricio Pochettino joué na nag lu toll ci 293 match ca Tottenham waaye gagné wu fa tous ki nga xamante ni nag mooy Mauricio Pochettino daal di signé fi nga xamante ne mooy ca Paris Saint-Germain 12 jours képp la ko jël mu daal di gagné li nga xamante ne mooy super coupe wala bokk li ñuy tuddee trophée des champions.